هاجت قصائدي قلوب الصالحين ولي يقود الله سؤلي كل حين هاجت قصائدي قلوب الصالحين ولي يقود الله سؤلي كل حين. بسم الله بارك برم توبا mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw ba nu leen nuyu ziar leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen topp seen jataay bi di njàngum xasida di am àjjuma ju jot nuyoo beeg ziar bi ñu ngi ciy jiital si am Amadul Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak mboolem kilifa ak diine kon ñu ñëw rek ci suñ ñaareelu jataay ci li nga xam day topp njàng mi xam moom mooy njàngum xasida dale ko ci cosaan la ku ne xam ne suñ numéro bu njëkk ñi nga waxtaane woon maanaam cosaanu njàng dale ko ci sëriñ bi ci boppam ak ni mu ko digale woon sëriñ Masamba ak fi njàngum xasida jaar ba agsi fii suñ jamonoy tey bañ mën cee jot kon indi woon nañ tamit xeeti njàng yi mooy jamono yi gën a ràññee ko ci njàngum sëriñ Masamba koy tuddee 71 63 78 Touba Mbella soxna Fadja yëpp jaaroon nañ ci tuuti bu defee tey nag ñu fas yéene ànd ak sëñ Omar bokk ci conservatoire daara ji ñu xam ñu waa jiite njàng mi nga xam ne saa su nekk lépp lu aju ci njàngum xasida ci daara ji rek ñoom ñoo koy saytu kon sëñ Omar dañ koy bàyyi mu nuyoo defee bu ñëwaatee ñu àndaat ak moom ci li nga xam moom mooy 63 ci daaju Mawahib bi. waaw asalaamaaleykum Abdullah sëñ Modou ñu lay fay nuyoo bu baax di la jaajëfal bu baax di la ñaanal itam suñu borom sàmm la taxaw la di la nuyu bu baax a baax a baax di jël suñu nuyoo bi suñu Muntaxa Mbàkke xalif général kullu murit suñu borom yàggal ko fi may ko taxawaay ak wér ba lépp lim naal ci yoon wi rek suñu borom may ko mu yeggali ko. kon jërëjëf sëñ Omar kon xam naa dañuy ñëw rek ci li nga xam moom mooy 63 xam ne comme niñ ko leeraloon ci jataay bi weesu boo déggee 63 ak 71 du mag ñi ñoom ñoo am ay air yu tudd noonu waaye jamono dañ ko jàngee rek dañuy jël li ci gënoon ràññeeku 63 nag mi ngi nekk bi Cheikh Mamadou Fadal di ubbi jumaa ji kon am na njàngiru mooy buñ tuddee 63 kon loolu lañ bëgg nga dikkal ñu ci ak leeral ci diggante daaj bi ak li nga xam moom mooy rim bi ak xaaj ji bëru bi ak li nga xam moom mooy samp bi kon yooyu leen lu ci nekk am na ak wuute ak yeneen daaj yi kon sëñ Omar loolu lañ bëgg nga dikk ci ak ñun ci ak gàttal. waaw xam naa lu demee daaj bi moom comme ni nga ko waxee rek maanaam njàngum suñu Masamba ci boobu moo nekk lu riis loo xam ne daanaka kenn mënu koo takk kenn ku nekk ci itam da ngay leeral rek comme fi sa digg-digg yam a gis kenn koo xam ne mën naa ci leeral lu gën a doy waar loolu xam ne kon boo xoolee naan géej la 63 tamit boo xoolee li tax mu ëpp njàng mi gën a am solo mën naa ni gën a dund tuuti boo xoolee mag ñi bi ñu koy jàng xëy na nekk gun ay mag lool nga xam ne loolu feeñ na ci bokkut ak 71 bi nga xam ne xaw nañoo doon mag 71 boo xoolee sax ci la way yi gën a ëppee ndeysaan booy xool ndax ndeysaan mag yeeg yooyu même 78 bi noonu la demee itam daa nga doon jàng dem nii rek nga xam ne boo xoolee ñaari loolu mooy différence bi lu demee 63 bi itam mu nekk daaj boo xam ne ndeysaan daaj bu am solo la ba ci boo déggee kuréel gu koy jàng te xëy na jàngin wi ñëw comme ni ko gars yi jàngee fii ci daara ji nga xam ne dara may fàttali lu bëree bëri pour dafa am ay yëg-yëg yooyu am yoo xam ne yu doy waar la moom moo ci am xëy na ñu leeral kem li ñu ci xam rek na boo xoolee moom itam ab daajam boo xoolee mag mi dafa ñëw ne dane bismillahi yan molo haye ñaari boo xoolee sax moom taxawu ci daaj bi daa ñëw rek bismillahi ak yan molo haye gi moom noonu doo ko boole muy bismillahi yan molo haye ngeen baal mu baax ci kàddu gi boo xoolee noonu la daajee man bi ñu fekk sa dine bela manahi walantihay bismillahi yan muluhay bela
la manaaye walantihay nga xam ne loolu lu am solo loo xam ne dafa yéeme loolu daal nga xool bi ñu jàllee ci bëru bi alhamdulilah rabbi nga xam ne loolu feeñ na ci itam ci ñang nga xam ne ñàngu si Masamba lépp ay këf la tàmbalikaay yëpp dañ koy këf mais du nekk loo xam ne lu buuba la ndax boo ko kiiwee rek day diis ci yow mi koy jàng nga xam ne itam day def nii ay peese lay doon yoo xam ne jàngkat war na ko bàyyi xel ndax boo xoolee bëri bi dane am dali rabbi loo def am dali rabbi xayri murabbi xadra ma qalbi bil iqtidaay la sukari bila kufuri wa nasiri minhu fidaay nga xam ne comme ni nga ko waxee rek ñàng moom mi ngi ci bërëb bi boobu boo xoolee mi ngi ci jeexantalu ñaareelu xab bi ak tàmbalikaayu troisième xab bi foofu boo ko pétee rek loolu ñoo da ngay perte équilibre daanaka ñàng mën na rës foofu noonu foofu itam sopp nañ ci ñi nga xam ne seenu kàddu xëy na xaw naa diis maam kàddu yu baas lañ yor ñu ci taw foofu noonu nga xam ne bëri yu moom ñu koy bàyyee ak borom baat yu oyof yi ak borom baat yu sëñ yi loolu ci am solo nga xam ne saa yu agsee foofu rek ñu taaw ko rabbi xadra ma qalbi bil iqtidaay nga ne foofu diglu naa ko ay yoon ci xadra qalbi gi mais boo xoolee li xadra ma qalbi ba nañu ko jeexalee dañ ne bi xadra ma qalbi bil iqtidaay nga ne foofu boo xoolee dugal nañu ci lenn loo xam ne luy kii la ngir njàng ma xaw a wàcc nga xam ne mag ñi tamit ñu am solo lañ ci ndeysaan ci boo leen di teewlu biñ jëlaatee rim bi itam nga xam ne comme ni ma ko waxee rek mooy coow jooju ñuy def noonu ak booloo googu ak këf yi ñu këf arab yi feeñ na ci ndeysaan ndax boo xoolee la kare daye la kasanaye la kalte jaye mahajte day ñu xam ne itam maanaam li may def nii mooy ci troisième xab bi boo xoolee boo digloo ñoom liñ jàng loolu moo ci gën a fés waaye nekk am na itam yeneen yu ciy gën a kii waaye daaj bu nekk dañuy xool li ëpp ci ñoom li ñu def rek ñu jàpp loolu waaye dund na kenn nag loolu mooy kenn bi carrément ndax ku nekk mën na ci dégg ab gis-gis bu ëpp solo boobu kon ñu xam ne daal riñ bi foofu noonu loolu am na ci la kare daye la kasanaye la kalte jaye mahajte day ya man safane ya man amane aman jafane bi mahwi day mel ni foofu am na ñaari kii waaw la kare daye waaw waaw nga xam ne ko li la wax rek ña ngi muuris ndeysaan ndax boo xoolee sax ci bi da ngay dégg sax loolu mën na cee bañ ñëw sax ndax da ngay dégg la kare daye dégg nga ko ci nga dégg ci la kare daye dégg nga ko ci te ma nga ci déggal leen lu bokkut ak loolu nga xam ne daal lu am solo loo xam ne lu doy waar la nga xam ne njàng mi ni ma ko waxee rek Maurice noonu lañ ko téewee di ko jàng ndeysaan di ko rimee noonu ba ci hablik tilaawa nga xam ne ci la ko yeesalee mais yeesal dafa dox ñu xam ñu ràññale itam ñun jàngkat yi xam ne maanaam ñu jaawale daaj bu dox ak daaj boo xam ne dafa digg dóomu dafa xaw a yeex imma kii way maanaam koo xam ne baatam jàpp na ci way mën naa way waaye itam bu mu gàllankooru waa kuréel gi nga xam ne dañuy jàng mu gaaw mi maanaam dañu koy yeesal boo bëggee way war ngaa fexe ba maîtriser sa baat ba
njàng mën nay gaaw ngay wayale ci gaaw gi muy dem mën naa diib itam ngay way ci diib gi mu diibaale loolu lu ci mat a bàyyi xel la ndax ñaari ñu bëri bu ñu way ñaare dangay gis ne way yi mooy tax dañuy dem ba njàng mi day soof day yéex ngeen baal ma njàng mi day mel dañ koy mujj yeexal ngam loolu itam gënu ci ndax boo xoolee am na ci sëñ defe naa sëñ Mayib la xaw ma sëñ Yusu Ndaw comme daa di bi ni ma la ko waxee léegi feeñ na ca nga xam ne bi ñuy jàng njàng mu am solo la dane ci tawel bi dane yaqini zaka fi sirri wal alan wali xadara bi bin nabil bisri wal aman nga xam ne kooku mi ngi jàng mi ngi way waaye way tax koo yóbbu ko ba mu diibal daaj bi loolu lu mat a bàyyi xel la waaw nga xam ne loolu itam am na ci ñu ngi ko tuwaat bu baax ci leeral gi waaye suñu dégg-dégg la bu gàtt la rek nga noonu la demee ba ci sëñ Mudu ci yeesal bi habli tilaawa wax dane habli tilaawa ma al alawa habli diraya la day mu xam ne loolu lu am solo loo xam ne mën nañu ko bàyyi xel moom ne foofu tamit dañu jëlaat mu gaaw aslata ale belarte ale bede yale bela bukay leex bal mata be wa mejana be wa summa be jawwid sakay nga xam ne itam yow mi bëgg a way mën ngaa way foofu ci lu demee ni ci troisième xab bi ndax dañ ne jana bi wa summa bi boo xoolee ñëw na ci nga xam ne way mën na dugg foofu waaye nag duñ digal kenn way ba tax mu bàyyi kenn bi wala ñu dugal kenn way ba tax muy yéexal daaj bi loolu mën na cee bàyyi xel xam naa loolu itam teewlu woon nañ ko ci ndax boo xoolee ñaari moom sax fi mu xaw a wutee ak Sonos wax sëñ Masamba nga xam ne itam li ma la wax léegi da nga xam njàng dafa riis ni ko ñu ma ko mën a waxee daaj bi foofu léeg-léeg nga dégg ñu koy daaj ñoo xam ne dañuy jël daaju 1963 bi la ñuy jël léeg-léeg moo am ak woro tuuti dégg naa ci yenn jànkat bi ñuy jàng bi ñu koy daaj di naan besmele ñoom tomb bi la ñuy jël besmele moom bokkut ak bee dane besmele la tàllu am nga dégg am ñu naan besmele la yal molo haye bela manaye walante hay maanaam moom njàng moo gën a jow moo gën a def nii am dale rabbe xayre mo rabbe xadra ma xalbe belexte day nga ne boo xoolee ñaari itam xaw naa am ak wuute gu ci am waaye lépp boo xoolee ngaan benn la rek waaye am na wuute nag ndax moo tax ñu naan 63 wala 71 même moom borom itam boo xoolee feeñ na ci ndax 63 dane boo xoolee moom dafa mel lu jógee ci kaw mel lu ñëw ci suuf dane la kareda xam noonu def la kareda mu san os dane la kareda nga xam ne way woowu noonu xam nga ñëw ci bii boo xoolee am na foofu itam am na différence bu fi am la kasanaye la kalteja nga xam ne itam loolu am na ci waaye teewut am ci biir am na ñuy jàng 71 am na ñuy jàng di jël bëru 63 bi ñaare boo xoolee de moom sax moom la ñuy jàngale ci comme troisième xab bi la qualité am na ñuy def noonu ci biir 71 am na itam feeñ na ci loolu daal seetlu nañ ko ci ñu ngi tudd bu baax a baax nag xam mel na ni kàddu yi xaw naa doy waar waaw ñu ngi jégalu bu baax a baax ci leeral gi wax dëgg yàlla. ok jërëjëf suñu Omar kon day mel ni 63 moom
dafa bokk ci njàng yi gën a cosaane ndax boo xoolee 71 la nit ñi ëpp lu ñuy jàng sax ak 78 ak soxna Fadja waaye am na kon njàng mu nekk ci diggante bi muy 63 nga xam moom moo jiitu bu ñu gisee nag wuute bi ci am kon digganteem ak 71 day mel ni kon mag ñi boobu lañ gënoon a féete ndaw ndax loolu day feeñ ci njàng mi mooy mage gi biñ demee ba 71 fekk na ñu xaw a jëm mag tuuti ndax njàng mi xaw na am galanu baat yu soppeeku biñ demee ba 78 nag bu ngeen seetloo njàng mi lu ci ëpp yéey lay doon waaw 63 bi comme ni ñu ci ñëwee daaje bismillah yan molo hay bila manay walanti hay nga xam duñ bàyyi dara mu sëgg te lu jar way dañ koy way waaw ba ci bëri bi am dan leera bi xayre mo rabe xadram nga xam ndax bu ñu wàccee bërëb bi xadd gi duñ ko bàyyi mu jaar suuf waaye dañ koy jëlaat wayaat ko ci kaw te bu ñu demee ci 71 ak 78 loolu dafa am kon day mel ni foofu dañoo gënoon a dese kàttan kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci li nga xam moom mooy leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci kon bu ko defee beneen jotaay incha allah day ñëwaat ci yeneen xeeti njàngin kon bu ko defee si ñoom dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyoo ñu daal di tënk jotaay bi ba beneen. waaw sëñ Modou xam naa bal ñoo kii ndax dafa mel ne sam bi dañ ko fàtte ñoo ngi jéglu bu baax bu ko defee ñu indi ak leeral rek comme ni ñu ci jégg ndax boo xoolee mel na ni moom wuute na ak 111 bi boo xoolee ci ni ñu ko déggee ndax boo xoolee moom dañuy 103 bi dañuy ablese xama xenel malama ablel karama besen leway ablel karama besen leway nga xam ni foofu ak wutale ci 71 ndax boo ko 71 dane ablel karama besen leway nga xam ñaari wuute yu am na ci te daanaka léegi ñu bëri war nañ ko bàyyi xel ci di sonn nag ci di diglu mag ñi ndax diglu mag ñi moom moo la mën a may ci xëy na nga mën a yokk ci xasida yi moo rawatina ci njàng mi donte comme diglu itam baax na waaye comme nga ñi ngay diglu yow dañoo dem rooti ca mag ñi ba am li ñu am yow itam ba war ngaa fexe gëm sa bopp ba jéem a rooti ca mag ñi ba mën a am li gaa yi am ndax gaa yi foofu rek lu ñu dibbee waaye nag loolu bala ma mën a itam faaw nga am koo xam ne te mag ñi la jugee boo dee moom mu lay wax ni yoon wi ngay jaar ba keroog ngay mën a agsi fii nga agsi te yàlla ñu ngi la ci ñu ngi ci jaajëfal bu baax a baax itam yow suñ Muudu boo xoolee itam ndax ñun moom li ñuy wax nii nekkul rek lu kii di ko wax lu teew suñu xel ñu di ko wax waaye xëy na dañ ko topp mais topp gi xaw naa des itam waaye dañ ko topp donte néew na ndax dañ ci doon topp ku mel ne mën naa jël benn exemple rek ku mel ne suñu Maam Cheikh Kébé suñu Lamp Kébé mu sëñ Moustapha Kébé moom bokk na ci ñi nga xam ne daanañu tàggat ci njàng mi ku mel ne suñu Abdoulaye Guèye Cheikh Daa Xudus bu Touba moom itam bokk na ñu doon seetu njàng mi ak ku mel ne suñu Xaadim Diané ba ci yéen ñi itam ñi nga xam ne ñu fekk si leen ngeen dalal ñu di ñu doole ci bu baax a baax loolu xaw na cee feeñ waaye daal ñu xam ne noonu la demee ñu ngi koy tubaat bu baax a baax sañ mu kon bu ko defee mbokk taalibe yi li lañ leen andiloon tey ci seen daaj bi di 63 bu ko defee ngeen topp ñu ci yeneen jataay bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen xeeti njàngin bu soobee yàlla bu sëriñ Massamba yi jeexee bëgg nañoo ñëw ci mboolem mag yi nga xamante ne xam nañ leen ci suñ Mayib suñu Alaaji Siise sëñ Yuusu Ndaw mboolem mag yi nga xamante ni jot nañ leen a xam ak it jàngkat yi ñu jot a xam ci jamono ji yëpp incha allah dinañ leen topp bu soobee yàlla kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. haajat qasaa'idi quluuba saalihiin wali yaquudu llaahu su'li kulla hiin haajat qasaa'idi quluuba saalihiin wali yaquudu llaahu su'li kulla hiin